bameel yi ci lislaam dafa wara génn fa nit ñi dëkkee ngir mu baña leen yóbbu ci bokkaale yàlla. Nit ñi nag duñuy xajjale ko ci bameel yi ci ñaari wet ak ba diggu doomu. Xaaj bu njëkk bi dafay màggal bameel yi ba tabax ko, beneen xaaj bi moom da koy suufeel doyadil ko. Waaye nag ahlu sunna wal jamaa ñoom duñ ciy diggu doomu, mooy màndargal ko ci def ci benn xeer wala ñaari xeer, yëkkati ko lu tolloog distance ñaari baaram, duñ ci ëppal, duñ ci yéesal.